salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen damaa yemoon ci kenn muy laajte lan moo tax ndawalu Sénégal dëgër alors que ndawalu Europe booy teg muy ñor. Explication bu simple mi ngi nii suñu xar yi wala suñu nag yi bala ñuy lekk il faut que dañuy doxi pour uti lu ñu lekk gis nga leen nii dañuy wër lu ñu lekk comme que taw bi waddagul noonu gis nga leen dañuy wër ba sonn duñu am lu ñu lekk donc du coup dañuy musculer boo leen di togg loolu moo tax ñuy dëgër loolu da nga koy seetlu sax ci xar yoo nga xamante ni bi xaru coggal la ak xaru yar mooy gën a gaaw a ñor moo tax ñu bëri moom la ñuy taamu ci tabaski bi gis ngeen ko ni ñi ngi wër di uti lu ñu lekk xoolal ñii ñoom fi ñu toog fa la seen lekk nekk mi ngi lekk baa ngi leen wër voilà dañuy toog fi ñu toog lekk bu ñu paree tëdd ruminer donc du coup comme que doxi wuñu wëri lu ñu lekk seen ndawal mooy gën a ñor ba ci yeel yi boo jëlee yeel boo jëndee Europe dugalandoo ko ak yàpp boo xefee yeel bi sey te yàpp bi du ñor donc du coup loolu kese mooy différence bi da ngeen koy xool tamit ci poulet de chair ak poulet du pays parce que poulet du pays day gàmbaade di dem di ñëw moo tax mu gën a dëgër que poulet de chair bi nga xam amul assez d'espace sax pour survivre lii lañ leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager